asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar di leen wax ne comme li ngeen gis ni seen écran bi muy juróom-ñaari sunguf yi nga xam ne dañ koy mélangé kaaraange ak ubbeekaay bi ngeen gis ma téye nii mooy dox si wàllu ubbeekaay bi ngeen gis ni ma téye itam mooy dox si wàllu kaaraange maanaam juróom-ñaari sunguf la mbuus bu nekk dañ see def juróom-ñaari sunguf mix ko. ndax ñu bëri damay joxe ay secret parfois nga xam ne juróom-ñaari sunguf fii da ciy joué xam nga ne sunguf boo xamante ni nii si juróom ñaar lañ ko liggéey ñu mélange ko nga xam ne si nii sunguf bu si nekk day dox si wàllu kaaraange ñu am si juróom-ñaar ak sunguf boo xam ne bu si nekk day dox si wàllu ubbeekaay ñu am si juróom-ñaar mix ko boole ko li ngeen gis nii mooy benn mbir la boo xamante ne nii pour ñi nga xam ne dañuy bëgg di signer. te lépp loo xam ne bind nañ ko wala ñu signé ko kenn du ko invalidé ñun ñoo tax ak élèves yeeg étudiants yeeg ñi nga xam ne dañuy liggéey si entreprise ak maanaam waa képp kuy liggéey si wàllu kayit ak bind loolu pour loolu la am na nu ñu koy defee noo xam ne nit ki da siy raxasoo dégg nga kon ñaari sunguf yaa ngi nii moo tax ñu indi pot yooyu noonu pot yooyu pour di si dimbalante ak doomu aadama yi nga xam ne dañ koy soxla ñu leen koy defal ba ñu mën see jot ak lii nga gis nii lii itam dañ koy boolee ak sunguf yi mais ubbeekaay bi lay àndal. moo tax si wàllu wërsëg si lay dox kon képp ku ko soxla rek incha allah mu contacté ñu fexe nu ñu defee ba ngeen mën koo am yéen ñëpp am na si ñoo xam ne pour ñu am juróom-ñaari sunguf yi da leen di jafe waaw li ngeen gis nii parfum la bu baax muy royal bouquet la tudd bu nga demee si cosmétique yi dana ko am beneen bi moo tudd dangoma ñaar yi boo ko amee chaque jour boo sangoo ba pare jël ko nga di ko raay sa yaram ubbeekaay la taw feex la fatxu la bu baax a baax kon ñu ngi yem fi dinañ jox dig daje bu suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah